na nga def tontu. waaw maa ngi fi rek. yaa ngi si jàmm. maa ngi nii rek waaye bëgg sëñ Touba ak sëñ Fallou Mbacke sama sëriñ bu baax bi. macha allah tur bi nan la. waaw man de Pape Seck lan may wax. Pape Seck. waaw. fii ngay dooree waar. waaw fii laay dooree waar chaque jour waaw fii laa am sama kër bopp ak sama njaboot ak sama lépp fii nag taa bu ma xëyee ba julli fii laay ñëw am fi sama yaakaar nga ma delluwaat sama kër toog loolu rek. macha allah. du ma tux du ma naan du ma def dara wante nag dinaa naan taaya moom dinaa ko naan waaw dinaa ko naan moom bu baax a baax moo demee sama kër dama ko fay naan waaye ma kooku damay fecc barke sëñ Fallou. xam nga olof. Olof Njaay si boppam buñ koy wax dafa nekk waaye que nit ku ñuul xam nga nit ku ñuul moom bu génn Sénégal dem ay réewu tubaab dañ naan kii do Olof Njaay la waaw loolu laa xam si Olof Njaay. Olof Njaay daal nit ku ñuul. waaw nit ku ñuul daal laa xamal. comme soo nekkee sénégalais nga xees xamoo yow doo Olof. déedéet doo Olof Njaay nag moom. man du ma Olof. pire non sa kàddu rek ku ko dégg rek Olof Njaay nga barke sëñ Fallou. lan nga ñu mën a waxal lu Olof Njaay wax. Olof Njaay lu mu wax moom moo koy tekki quoi moo koy wax fii xam naa ni quoi ñun dañ dem ba suba lu Olof Njaay wax moo ko neree wax fii dañuy dem ba suba waaw wante loolu moo tax fi ne ko xam naa ni quoi temps bi moom jeex na temps bi dund ko may nu ko dañuy bàyyi ba beneen yoon. léegi dañoo bëggoon nga nettali ñu histoire boo xamante ni dund nga ko wala xam nga ku ko dund te boo ko nettalee gars yi buñ ko dégloo dinañ ci jëlee jàngat. waaw man sama histoire moo dund sama bopp bari na man histoire bu ma dund am na histoire bu ma dund si terrain maa Pape Bouba Diop te man te waa Tëngéej laa Pape Bouba Diop sama xarit sama collègue nu dund histoire bu rëy maa ngi moom bu rëy rëy te Pape Bouba Diop nu bokk terrain kere ba muy dem équipe nationale ba koy Camara di jël si boobu si terrain bi la ma fekk mu jël ko yóbbu ko équipe nationale ba léegi nii yàlla sunu borom ko jëlee ko man na nag ma fekki ko wante nag Pape Bouba Diop ko nit ku baax la man loolu laa xam si Pape Bouba Diop. nga ci xam loola histoire. waaw loolu mooy sama histoire. merci beaucoup jërëjëf. waaw wante yow noo tudd. man dégg la. man Pape Seck laa tudd. macha allah. waaw dégg man kontaan naa si yow. jërëjëf tonton. fekk ma fii de assuré te papa ngay sama xarit ngay sama lépp man nag fii waa ñëpp a ma xam fii moom daal maa ngi nii rek ci machine bi wax noo bëgg wax ngeen génne ma télé wa ñëpp xam na bala ma la ñu ñëw quoi changer ma sama machine bi loolu daal moo ma gënal quoi. macha allah. waaw wante nag sama président ma si boppam kii waaye nu mu tuddati waaw kan mooy sama président man daal Karim Wade moo ma neex waaw man daal mooy doon sànni kat man daal Karim mu laay sànni kat Karim daal neex na ma quoi waaw moo dugg sama xol waaw Karim Wade. merci beaucoup. d'accord.